sëriñ bi noongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baayi ñu am ak aqi Seexi Bambaam sëriñ bi jeexal xarnu bi Mbàkke dangay boromi boot te sa njaboot tawat giloot ci dema ab antal pareet may la potoo ak xarnu bi mama di la waaye murid yi ñooma waana tawatal te bunu woo taw la meñe yow xarnu bi tey jii ma wax bana tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa ba di xam-xam ne yéet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan lii ma bon tey ku ka ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy boonu fabul leenu na wooy ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku munta boon nga jox ko moo ndax yàlla naatal xarnu bi tafaddal tafaddal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu doolu seen alaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla di Mustafa sama junaayu Mustafa ban tole Marwata Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbaale murid yàppa ngi jooy gi lu yu bay mu dalli gooy ba seeni addiyaani booy sarax na naatal xarnu bi jamono jaanji xiife xiif luñ togg bar gi nekk fuuf Cheikh Bamba neel gën di mindeef mu delu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi jeexal xarnu bi tax na ñu daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sax di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi jeexal xarnu bi dékoor bi tax na xol yi tiit bakaar bi tax na cër yi tuut ñàkk bi tax na kër yi réet sëriñ bi jeexal xarnu bi sa dem bi tax na ñëpp jooy nawi bi sax dootuñu tooy leer yeen mu war ba tooli gooy sëriñ bi jeexal xarnu bi xam na ñaaraanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal seetal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal loxel dajul daanu fabal daanu tibbal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi jeexal xarnu bi ñii seeni sax saddi kuna ñii seeni daay daggi kuna ñii seeni dee rekki kuna ngir ñàkk bi ci xarnu bi at moona ndax mu tanu daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay Cheikh bi naaw ay Mbakke jeexal xarnu bi wéy ñoo ko torox yalwaan amoo ku la sorox garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garab yi ndaw yi di jirim ñañan ma say mbir ma alem nii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar shamaan samana moo mën a shabaan xéewali def de awala laan ci dabi mboole xarnu bi li dee sikkee ci sax faraan landaa di woo muy wala laan ni xelli koppe di naan watay korni xarnu bi astaxfirullah ade asiim tuum nan landaa di fi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wutee xarnu bi xéewal bi def daawal wali bamantelin di kelkeli moo tax ma jóg di pelkeli sëriñ bi jaadu xarnu bi xéewal bi def daawal laan wax seen nga wuute nga ak sayaam xamoo xurak tund ak sayaam sam doxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku ma ta jox daawoonu nag daawoonu ñaak
sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yaar teen wuddatul moo tax manaa la sooxatal njëmbal deewal ci xarnu bi njëmbal lii mooy jaay ñëwoon daawe ci xéewal fi woon tey ñu def ñu bawoon gi ñàkk bi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaji baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tege añ laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis ci am murit muy taxawaalu ne merit wala mu xàcc def tërit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di ba jaa seri ba xaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñu leen yi xàcc de di seef ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fii ma tee nga naatal xarnu bi yaran yaa taara ba daa ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuub nanu mboolem dañu daan bakkaar jëkk ci xarnu bi dootu tey yaru nanu dootunu bokk xammi nanu dootu lay yaw nanu yaram nu naatal xarnu bi soonu joxoon rek lanu yoroon dootunu def nanu defoon xanaa yegoon yaru nanu ku weddi laajal xarnu be yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren sarax su nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nun kun kari baay gaddaay de la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi jeelu xarnu bi murid yi saali nañu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga boo di balal baal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak warab seenil ko anu yóbb sëriñ bi jeelu xarnu bi koo xam ne daana xami jaak daan yaa nga arake jóob mi an maam deen mu jeey sëriñ bi jeelu xarnu bi ku ma sa am yaari wata soxla na ren bi ñaari mata te mun taam jëfu mata sëriñ bi jeelu xarnu bi koo xam ne daana ami taaf tey mi ngeegi ñee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi jeelu xarnu bi koo xam ne daana ami taaf tey mi ngeegi ñee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi jeelu xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal weñ yoroon da di koŋ ña doon wuur da di koyong sëriñ bi jeelu xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñu leen gamoon it këri nañu yaa wooti fayin nañu yàlla ñu yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lal fuñ jugu dee seen faral adduna yaa kanoo weleñ sëriñ bi jeelu xarnu bi naar yaal yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn tawetu loo joxi naar waay mbàkke jeexul xarnu bee waay mbàkke yuuxu nan ba dee wàllu nu soo yeexeenu dee na kuy rammuku dee yaa ñu tinul waa xarnu bi yow yaay danay muhammadu soor nga sharaf amidu soor nga booti ahmedu man nga defar waa xarnu bee man nga defar bi tekki beer defar nga baa dooloo ki boor yaa dindi ale baa ji beer càkk murid ci xarnu bi man nga kanam man ca gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sendir apate naa dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu de ma leebu nag gaañ la xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir moonu mawlu jombi maam boole muy daw diraam ak canta war waa xarnu bi Bamba mu ne fu laa misaal yaa jiitu war waa Sénégal kenn la jàll genn gaal say duusa tool xarnu bi Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku mande doy di mbaana teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaare garam bekkoor bi dootu dem këram ku na coram kaasum ngërëm du mar des ci xarnu bi géeju ikkam gim daa detam bana ko fecc moom ñoom ma yóbbu ko nandal ko xam toqen bu doy na xarnu bi luum loona fooyoon raam loona tànge mu yoon daamine bari fi neoon ñuróom amul ci xarnu bi sorot andaari xam-xamam ma yóbbu caana tel wujëm ayam nga suura nañu ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga xareet yi neet mu soppi leen watay sareet di leen gëneel bañ ne sareet wàccu na mu waa xarnu bi talib na mooli feegi taax te xalimaam du juum du jaax
te am xelam du gag du naax du fàttalab ji xarnu bi day duusu dongay detam duuse jalaañu ci denam jéegil waandi jënam te mu sagar ji xarnu bi man maa di géej ju tabbi géej fekk ba géej dina ko ngiij mu di ca leer yaa bana giij ñu di sool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waane sëriñ bee jàll baax baaxa ngir di xot ci baax baaxaale gaay xarnu bi waaj la sopp dal di baax waaj la wedi jootu baax waajoo gërëm muy gën di baax waaye kawar na xarnu bi waayam di nit doori ci laax dooti li mooy sagar di daax loxoom di daara ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii nag jamal la gan saadi mbër mu manu gan yaaram la wuute naa sagan Bamba ko ñaar ci xarnu bi nga neeli daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaa ki daayi xoot lottal na mbooyam xarnu bi xar baax la xaw na kuy xiyaas lu xel dajul deesu karaas fugraat raw na góor faas sakkaañi teeyi xarnu bi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñu daawal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njëriñ fëriñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa ma lee xarnu bi sëriñ si ñoo di fatafoor sondeel lu mel ne lumière jant la mu am faw xana weer leeram gi dar na